yow laay waxal ndax danga koo wax fi ñu dëkk ci kër yi. envoyé naa ko localisation bi. nga yónnee ko ban localisation yow tu m'as merde waay yow merde. sama papa musuma dóor te dama xamul ban problème la war a am ak papa almaam te man defuma ko dara. amuñu benn problème juste seen ñaari yaay yi ñoo doon wujje problème nu famille la kon loolu sa yooni waru cee ne yow. Moodu moom sama xel ko làmb mukk te Moodu dafa di nit boo xam ne dafa mystérieuse dafa làqu torop kenn mënta xam lu ne ci biir këram fa lay nekk di làqi tubaab ak lu ne mu dugg ci ba indi ma yeneen problème fanaan ci mbedd mi moo ko gën neneen lu dëgg ay waay non sëñ ay waay tasa sama yaa lan la baaj ma jaam lan la da jóg dama jaaxle lan la jékki-jékki rek di yuux ay waay sëñ Modou waay sëñ Moodu man sëñ Modou waay ay waay sëñ Moodu dem na waay bul tëj buntu bi yow ouvre la porte. moo tax wax ouvre la porte. ubbil buntu bi. yow may wax nga naan da ngay. ndànk dimbali wax leen ndànk. yaay gis nga nag tey moom tey nga jéggal ma rek diggante wayjur ak doomam. Oui, je suis le voisin, il faut que j'aille régler le problème. da nga war a rester bul ay toogal bu nga Je suis leur voisin. voisin ab Moodu Fatma Thiam dama lay wocc de. fase na doon tay na doon léegi Mor Thiam. kooku yàlla rek lay fay surtout bu ñu tollee ci conférence ba war a tari seen waajur yëpp toog jàkkaarloog ñoom nga gis xale yi toog bër xaale rasululaayi du ko de la duma yaa say daa man na ndikku nee naa la jigéen du seetu góor jigéen de toog ca këram góor fekk ko fa mais di seetu góor bu la woowee nga wuy si ko su mu la bëgg a gis la fa. ana ndikku moom laa la bëgg a woowal Wool ma ndikku. waaw nekkal ma woo waa kër gi ba pare Déedéet, wool ndikku. xaaral ma woo waa kër gi ñu xam ne nekkuma ci jàmm Yaa nday Thiam. ana ndikku daa am ñu may woo rek ñu fekkee li ngay def dafa am ñu may woo ñu fekkee li ngay def Yaa nday Thiam, Mor Thiam. noppi Fatma Thiam. noppi Awa Thiam. Mor Thiam. ndikku nga war a woo. Fatma daa dégg dama bëgg woo ñii ñu xam ne man nekkuma ci jàmm nga war a woo. bu guddi gi ne salaw sama yoon daan na ci guddi gi. lu sama yoon ci guddi gu ni selaw. lu fa xew sa yoon nekkul ci. naaw ñibbil ba suba. di dégg coow di tërërëri di ñëw di dugg ay biir néegu jàmbur di réglé yéen mënu leen yem. Non, assistance à une personne en danger. yow ana danger. Vous êtes en danger. Ni ko waxte dé. Il y a un danger. Mercredi à 21h sur ITV et sur la chaîne YouTube de Cristal Vision.